أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان. له تعالى الحمد والشكور وهو الحميد وهو الشكور. وصلواته مع السلام على الرسول الكاشف الظلام سيدنا شفيعنا محمد وآله وصحبه والحمد. بوكي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مانجلين دي نيو بغنا رافت te gëna sell te gëna matale diggante jullit ak moroomam. noo ngi ñaan sun boroom mu ubbi sunuy xel def ci xalaat yu dëppoo aku bëggam, ubbi sunuy xol tabbal ci ak sopp ko mokkub yonenteem sayyidul awwalina wal axirin muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. yonenteem bi nga xam ne ku mu bind ak lu mu bind moo tax. yonente bi nga xam ne ku ko sopp yàlla sopp la, ku ko màggal yàlla def ñépp màggal la, ku ko topp dootoo réer, ku ko roy àgg ca yàlla subhanahu wa ta'ala am ngërëmam. noo ngi ñaan ci daraje jëmm ju tedd jooji sallallahu alayhi wa sallam yàlla def ñu ñuy ay jaamam yu ko ragal lool te yaakaar ko lool, teg ñu ci siraatal mustaqim te saxal ci sunuy tànk dëppale sun lépp ak sunnas Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam te nangul nu ko. noo ngi koy ñaan moom subhanahu wa taala ci daraje Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mu jéggal nu bépp bàkkaar buñ masa def, buñ xam ak buñ xamut, buñ yëg ak buñ yëgut, buñ tay ak buñ tayut, buñ def tay ak buñ defagut. ñàkk matale àq yi dox diggante jaam bi ak boroomam wala diggante jaam bi ak moroomam day tënk jaam bi ba du àgg ci yàlla, di ub bunti yiwam di ko tabbal sawara buñ ko ko jéggalul. mooy gi ngay mooy sun boroom subhanahu wa ta'ala ay bàkkaar la yoo xam ne bu la ko jéggalut faaw ñu fóot la ak i natt yu doy war fii ci àdduna, wala ñu fóot la ak sawara ëllëg ngir aljana kenn du fa dugg ak i taq-taq. tooñ gi jaam bi di tooñ moroomum jaamam nag bu ko ko jéggalut ëllëg faaw mu fay ko ko, te mën naa fay àq yim yoreel jaam ñi ba deseetul wenn yiw wu koy tàbbal àjjana ñu far tàbbal ko sawara wala iyaazu billah. looloo tax maa ngi sàkku seen njëggal di sàkku tamit ci yéen ngeen ñaanal ma njëggalal suñ borom tabaraka wa taala ak yërmandeem. bokk yi ëllëg di yowmal xiyaam la fay xew ci njàqare akum tiit metti na, tar na, tiis na. روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: خوفني جبريل عليه السلام من أهوال يوم القيامة حتى أبكاني، فقلت له: حبيبي جبريل، أليس قد غفر الله لي ما تقدم من ذنبي وما تأخر؟ فقال: يا محمد، لتشاهدن من الأهوال يوم القيامة ما ينسيك المعذرة. فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى بلت دموعه لحيته. سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نينا سيدنا جبريل عليه السلام dafa ñëw di ko wax mbir ñu tiis yi xew bés penc ba muy jooy jooy yu metti ba sikkiñam ba tooy xëpp ak i ronkoñ
sallallahu alayhi wa sallam ne jibril ndax sunu borom néewuma woon jéggal naa la bàkkaar boo masa def ak boo defagul mooy inna fataxnaa laka fatxan mubinan liyaghfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxar sayidina jibril alayhi salaam ne ko muhammad sallallahu alayhi wa sallam yowma alqiyam da nga fa jàkkaarloog yuy xew ci ay tartar ak ay tiis yu metti ba jéggi dayo ba dina la fàttaloo njéggal gi la sun borom jéggal segam mbiri bés pénc ba foofu la toll sallallahu taala alayhi wa sallam ba mënta tëye ay ronkoñam kon xaw ma nun jaamu yu xeebu yu nun war a def te moom aljanaam leer na ko nàññ leer na ko tamit ne ku mucc ci sawara ci darajaam nga mucce ku tabbi aljana ci darajaam nga ko defe ki topp seytaane dëkke mooy yàlla sun borom subhanahu wa taala nu mu war a def bu boobaa ki bàyyi dëgg toppuk neen nu mu war a def bu boobaa ki sàggane jaamu yàlla doye dal sharia nu mu war a def bu boobaa kiy rambàcc di yàq der di tasug mbokk nu mu war a def bu boobaa ki dëkkee lekk alali jàmbur di dund ci kaw nit ñi ci lu seen xol seddu dafaaliwul riba nu mu war a def bu boobaa ki yërëmul mbindeef yi di leen doye dal di leen toroxal nu mu war a def bu boobaa kon lii lu mat a bàyyi xel la te kenn mënta teemu xew ndax yàlla moo ko wax mbokk yi tukki bi sori na yoon wi raglu na yóbbal bi néew na départ bi jege na te kenn mënta ñàkk dem te ku dem dootoo delsi waaj jot na kon nanu sangu ba set ci sunuy ñaaw téefi biir ak biti sol yére yu yiwe te rafet gëttoo xet gu neex faggu yóbbal bu doy wommatu ci yoon wu leer te amul pakk rab du la dogaale saay-saay du la ñeme yi yépp nag ni nu koy mane dara gënu cee gaaw assalaatu ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallam muy julli ci sunu sang bu tedd ba ki gënal sunu borom ci lum bind te lum bind moo tax al mustafa sallallahu alayhi wa sallam loo soxla ci àddina ak alaaxira gee ñu jëm yoonu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a gaaw daañu leen leeral ci kanam li tax nu wax loolu ci ay tegtal yu wér yu bàyyikoo ci sayyiduna muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam yu bàyyikoo ci cheikhuna alxadim radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi yu bàyyikoo ci ay awliyaau ak gaayi yàlla yu baax ngir xemmeem loo leen ko ak ragal loo leen ñàkk fonk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nag bari na ay xeet lool maanaam ay tëggiin yu wuutee am na ñu wax ne mat na 4 junniy xeet am na ñu ne 10 junni ak ñaar boo demee ci téere bu ñuy wax afdalu salawaati ala sayyidi saadaati bu yuusuf ibnu ismaayil da nga fa fekk wax ji da nga ko fekk tamit ci téere bu ñuy wax xazinatul asrar ba tax na dinañ ci indi yenn rekk yu jàppandi te fees dell ki njariñ indi tamit lenn ci njariñ yoo yi ñu wax ku ci xóotal ab gëstoom nag yàlla mën na ko ci xamal lu nu ump waaye li am solo rekk mooy lu nu ci mën a xam lu mu tuuti tuuti nanu ko jàpp te saxal ko kon dina faj sunuy aajo tey ak ëllëg te bi gën a tuuti ci aajo yi salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam di faj mooy mucc ci sawara sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man salla alayya fi kulli yawmin 100 marratin qada allahu lahu 100 xaajatin aysaruha atquhu min annaar ku julli ci man bés bu set téeméeri yoon yàlla dina ko fajal téeméeri aajo ba ca gën a yomb ci aajo yooyu muy faj mooy goreel ko ci sawara maanaam xaraamal yaramam sawara te inna ahabba al a'maali ila allahi taala alladi yaduumu alayhi saaxibuhu jëf ji gënal sun borom ci jëf yi mooy jëf ji borom saxal sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax
moo waxaat ne ahabbul amali ila allahi taala maa diima alayhi wa in qalla jëf ji gënal sun boroom mooy jëf ji sax doonte lu néew la jëf ju baax joo mën a def lu mu tuuti tuuti te nga way ci dàkk sax ci bañ ko bàyyi mukk moo gën fopp jëf ju rëy joo soobu te boo doxalee tuuti rekk dal di yokkat tàyyi ci dal di koy bàyyi ni nu la mën a misaalee loolu rekk mooy guy gu rëy goo war a daaneel boo xëyee ne balaa ngoona dinaa ko tëral mën nga caa jële tawat te du daanu lu saw simmiñ ñaw ñaw waaye boo doon def bés bu set nga dóor wenn dóor rekk sax te way dàkk ci foo dóor bu ëllëgee nga dóoraat fa lu yàgg-yàgg dina masa daanu ndax dóor wu ne dina am lum xobbee ca garab bi te doo daggale doo tooy doo sonn maneen misaal mi mooy boo doon gasub teen yàkkamtee jot ndox boo gasee ba sonn rekk ne ba ma dalee gas ba léegi jotuma ndox xëy na fii ndox mi dafa sori naa xoolaat faneen xamal ne danga nara bari pax te doo am ndox waaye boo doon wàqi lu toll ne benn peel te way dàkk ci foo wàqee bu ëllëgee nga wàqeewaat fa lu yàgg-yàgg di nga am ndox ci menn pax kon mbokk mi looy mën a def ci lu baax nanga ko saxal rawatina alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam kon lii moo doonoon muqaddima bi maanaam introduction bi ñu dugg ci waxtaan wi kon luñ ci mën a xam ci salaatu ala nabi muy gi ci gën a gàtt muy sallallahu ala muhammadin ba ci ga ci gën a gudd loo ci mën a jàpp rekk na nga ko saxal lu lim ba néew néew na nga ko saxal ndax la cay balle ci njariñ kenn xamut nu mu toll te amul lenn lu nu mel lu ñuy balle ay njariñ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بسم الله الرحمن الرحيم ñaareelu xaaj bi ci waxtaane salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy fi ñu tëje woon muqaddima bi di njariñi wax ci njariñi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam الشيخ عبد الوهاب الشعراني رضي الله عنه وخنا ci téereem bi ñuy wax لواقح الأنوار القدسية في بيان العهود المحمدية ne الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم bokk na ci jëf yi gën a barkeel bokk na ci jëf yi gën bokk na ci jëf yi ëpp njariñ àddina ak alaaxira nee na moom الشيخ عبد الوهاب الشعراني رضي الله عنه الصلاة على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم moo gënal sun borom ci jëf yi شيخنا خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم وخنا مسالك الجنان في جمع ما فرقه الديمان نه أما صلاتنا على النبي محمد خير بني لؤي فهي أجل ما تمسكت به بعد أداء الفرض فلتنتبه من الجناب ودفع فرتي muy li nga xam ne boo ko deful yàlla mbugal la muy julli waxtu juróom woor weeru koor natt azaka ci alal ju ko mate aj màkk ci kim jàppandi laneen loo mën a def di ca sàkku ngërëmal yàlla ak lu ko neex salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam moo ko gën lii firndeel waxi cheikhuna xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam ji mooy li cheikhuna al imam ash-Sha'rani wax ci lawaqihul anwaar ba tey ne yow mi bëgg fóot say bàkkaar
laabal sa xol duy koo ki leer yow mi bëgg a sellal say jëf am yool bu kenn mënta natt yow mi bëgg yàlla yëkkati say daraja yow mi bëgg yàlla fegal la lori tey ak ëllëg yow mi bëgg a mucc ci njàqarey àddina ak alaaxira yow mi bëgg a root ca dexug yónnente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ga ñu tudde alxawdul mawrud muy inna aataynaaka alkawthar dex gi nga xam ne ku ca naan dootoo mar ku ca sangu dootoo tilim yow mi bëgg a mucc ca mar wa mbindeef ya di nekkee bés pénc ba nga xam ne bu dee doon amaat da nga gis ku dee aku mar mu ne yow mi bëgg a seelu ca kerub arash yowmal qiyaam bu ñu xëccee jant bi ba yur yi di xeb-xebi am ñuy lab ca seenu ñaq mu ne yow mi bëgg say jëf yu baax wat ëllëg bu ñu tegee balance yi bay peese jëf yi yow mi bëgg booy jéggi siraat mel ne melax yow mi bëgg sa yaram xaraamal sawara yow mi bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam seede la ëllëg yowmal qiyaam yow mi bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rammu la ëllëg yow mi bëgg kenn du la gën a yey ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg mu ne yow mi bëgg sa bàmmeel leer booy dekki di dox jëm ca barab ba mbindeef ya di daje ànd ak leer booy jéggi siraat ànd ak leer yow mi bëgg gis sa barab ci aljana bala ngaa génn àdduna yow mi bëgg am maqaama yu kawe ak xuurul ayn yu takku yow mi bëgg am yoolu fekke woon 20 xare lislaam yow mi bëgg jege yàlla subhanahu wa taala akub yónnente Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yow mi bëgg gis yónnente bi sallallahu taala wa sallam ci gént wala sax jëhran yow mi bëgg ci gàttal yàlla gërëm la yërëm la te du la mere ba faw Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na yii yépp boo ko bëggee na nga saxoo salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam te di ko baril foo toll al imam ash-Sha'rani nee na ba tey salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day faji aajo day dàqub ñàkk di barkeel alal di ko laabal di ko sellal day jariñ sa doom yow mi koy def di jariñ koo yéene yool bi muy dund wala mu génn àdduna nee na day tax képp ku gëm yàlla bëgg la ku la bañ nee na xamal ne am naafiq la mu ne dalay dimbale ci say noon njariñi salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam kenn mënta wax lépp yii ñu tudd yenn rekk la ci kon li Cheikhuna alxadim wax ne bu ginnaaw boo joxee farata yi muy li la suñ boroom digal nga def ko nee na lenn loo mën a jàpp di ci sàkku ngërëmal yàlla salaatu ala nabi moo ko gën wax jooju rekk doyoon na ci mën a jàpp salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam def ko saw yoon ngir àgg ci yàlla def ko saw fas ngir dawal ba dugg àjjana waaye bi ëpp solo ci njariñi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam te moom rekk waroon a tax ñuy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy julli gi yàlla subhanahu wa taala di julli ci yow ak malaayika yi ak yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem yónnente yi salawaatullahi wa salaamuhu alayhim ajmain أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بسم الله الرحمن الرحيم خاجم ñetteel bi ci waxtaane salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy julli gi yàlla di julli ci kii julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli gi malaaka yi di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne
من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه وملائكته 70 صلاة. sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn yoon yàlla ak malaayika yi dinañ julli ci yow juróom-ñaar fukki yoon. waxaat na moom sallallahu alayhi wa sallam ne man salla alayya waaxidatan salla allahu alayhi 10 wa man salla alayya 10 salla allahu alayhi 100 ومن صلى علي 100 كتب الله له بين عينيه براءة من النفاق وبراءة من النار وأسكنه الله يوم القيامة مع الشهداء فأكثروا من الصلاة علي كلما ذكرت فإنها كفارة لسيئاتكم. نينا كو جولي سي من بن يون يالا دينا جولي سي ياو فك يون كو جولي سي من فك يون yàlla dina julli ci yow téeméer yoon ku julli ci man téeméer yoon yàlla dina ko setal ci naafiq dina ko setal ci sawara dina ko dëkkaleeg ñi dee ci xareb lislaam mu ne kon bari leen julli ci man fu ñu tudde sama tur ngir day soppi ay ñaawteef. waxaat na moom sallallahu taala alayhi wa sallam man salla alayya min ummati salatan مخلصا من قلبه صلى الله عليه بها 10 صلوات ورفعه بها 10 درجات وكتب له بها 10 حسنات ومحى عنه 10 سيئات. mu ne ku julli ci man ci sama xeet wi benn julli tibbe ko ci xolam yàlla dina julli ci moom fukki yoon yëkkati ko fukki daraja bindal ko fukki jëf yu rafet faral ko fukki jëf yu ñaaw. sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha tabaraka wa taala أعطى ملكا من الملائكة أسماء الخلائق فهو قائم على قبري إلى يوم القيامة فليس أحد من أمتي يصلي علي إلا قال ذلك الملك يا محمد فلان بن فلان يصلي عليك صلى الله عليك. وضمن لي الرب عز وجل أن من صلى علي صلى الله عليه بها 10 وإن زاده الله. mu ne am na malaaka moo xam ne mi ngi taxaw ci barabam moom sallallahu alayhi wa sallam barab ba mu tëdd dana fa taxaw ba yawmal qiyaama. malaaka moom sunu boroom da koo jox turi mbindeef yépp. bu kenn ci sama xeet wi jullee ci man malaaka mi dina ne ma Muhammad diw doomi diw julli na ci yow. malaaka mi daldi julli ci man moom tamit yàlla wax na ma ne ku julli ci yow benn yoon ma julli ci moom fukki yoon. yurwa anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam jaa ذات يوم والبشرى ترى في وجهه فقال إنه جاءني جبريل عليه السلام فقال أما ترضى يا محمد أن يصلي عليك أحد من أمتك إلا صليت عليه 10 ولا يسلم عليك أحد من أمتك إلا سلمت عليه 10. صلى الله عليه وسلم benn bés dafa ñëw ci saxaaba yi mbégte di feeñ ci kanamam mu ne Seydina Jibril alayhi salaam moo ñëw ci moom ne ko Muhammad ndax du la neex walla du la bégloo bu kenn ci sa xeet wi jullee ci yow benn yoon ma julli ci moom fukki yoon. bu sëlmalee benn yoon ci yow ma sëlmal fukki yoon ci moom. kon Jibril alayhi salaam ci boppam boo jullee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu julli ci yow fukki yoon. sallallahu alayhi wa sallam nee na man salla alayya sallat alayhi almalaikatu ma daama yusalli alayya falyuqlil inda dalik aw liyukthir. mu ne noo saxalee julli ci man ñi la malaaka yi di saxalee seenub julli ci yow noo ko barilee ni lañ koy barilee. Abdurrahman ibnu Awfin wax na ne sallallahu alayhi wa sallam nee na jaa'ani Jibril alayhi salaam fa qaal yaa Muhammad
لا يصلي عليك أحد إلا صلى عليه 70,000 ملك ومن صلت عليه الملائكة كان من أهل الجنة. عبد الرحمن بن عوف dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril dafa ñëw ci moom ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa xeet bi ku ci julli ci yow benn yoon juróom-ñaar fukki junni malaaka danañ julli ci moom te ku malaaka yi julli ci yow na la leer ne ci waa àjjana nga. sallallahu alayhi wa sallam nee na man salla alayya sallat alayhi almalaikatu wa man sallat alayhi almalaikatu salla alayhi rabbuhu falyuqlil alabdu aw liyukthir. ku julli ci man malaaka yi julli ci yow, ku malaaka yi julli ci yow sunu boroom julli ci yow. kon nu ngeen ko tollal ni la ko yàlla ak i malaakam di tollale, maanaam bu ngeen néewalee wala ngeen baril ko ñoomi ñu defal la lu méngoog loola. julli gi sunu boroom subhanahu wa taala di julli ci yow dafa doy sëkk njariñ, doy na sëkk tamit sabab ci ñu war a baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ngir waxi ibnu ataillahi ji mu ne man salla alayhi rabbuna salaatan waxidatan kafaahu hamma dunya wal axira. ibnu ataillah nee na benn yoon rekk bu yàlla sun boroom julli ci yow fegal na la njàqarey àddina ak alaaxira. alxaafid alsaxaawi wax na ne al imaam alfaakihaani nee na wa gaayatu matluubi alawwaliina wal aaxiriin salaatun waaxidatun min allahi taala wa annii lahum bidaalika bal law qiila lil aaqil ayyumaa ahabbu ilayka an takuuna acmaalu jamiici alxalaa'iqi fi saxiifatik aw salaatun min allahi taala alayk لما اختار غير الصلاة من الله تعالى فما ظنك بمن يصلي عليه ربنا سبحانه وتعالى وجميع الملائكة على الدوام والاستمرار، يعني إذا داوم العبد على الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فكيف يحسن بالمؤمن أن لا يكثر من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم أو يغفل عن ذلك. الإمام الفاكهاني نانا قايو باخي njëkk ak ñu mujj ñi lii seen yitte ji ëpp solo ci ñoom mooy fexe ba sun boroom julli ci ñoom donte benn yoon rekk, ngir benn yoon boobee sun boroom subhanahu wa taala di julli ci ñoom moo gën lu ñu mën a am àddina ak alaaxira. ba tax na alfaakihaani wax na ne ku am xel buñ ko tànnaloo woon diggante jël jëf yu baaxi mbooleem mbindeef yi defal ko ko ci téeréem bi ñuy bind ay jëfam ak benn julli rekk bu suñ boroom di julli ci moom, kon mu tànn benn julli gi suñ boroom di julli ci moom. alfaakihaani ne segam benn julli rekk bu suñ boroom di julli ci yow noonu la amee solo, xalaatal kon nu mu war a demee bu suñ boroom ak malaayika yi saxoo julli ci yow. te boo saxoo julli ci yonent bi rekk sun borom ak malaayika yi saxoo julli ci yow, kon dara melut ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci am njariñ. ba tey ngir nga xam ne bu dul woon yeneen njariñ yu takku te am solo yi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam làmboo, njariñal julli gi yàlla subhanahu wa taala di julli ci yow boo jullee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam war naa tax nu jàpp salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di ko baril te saxoo ko. xoolal waxi Cheikh Ibn Ataillah dane ci téeram bi tudd Taajul Aruus alxaawi li tahdiib an-nufuus man faatahu kathratu as-siyaami wal-qiyaami falyushghil nafsahu bis-salaati ala ar-rasuuli sallallahu alayhi wa sallam fa innaka law fa'alta fi jamiici cumrika kulla taacatin thumma salla Allahu calayka salaatan waaxidatan rajaxat تلك الصلاة الواحدة على كل ما عملته في عمرك كله من جميع الطاعات، لأنك تصلي على قدر وسعك وهو يصلي على حسب ربوبيته. هذا إذا كانت صلاة واحدة،
فكيف إذا صلى عليك 10 بكل صلاة كما جاء في الحديث الصحيح. ابن عطاء الله dafa wax ne ku bëggoon di bari lu muy woor koori ngatt nga ak di naafila guddi lu bari ngir dabu ci ngërëmal yàlla waaye faat na ko kon na yitte woo baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ndax nee na li ngay am ci xéewal ci benn julli bu sun boroom di julli ci yow boo jullee ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo gën fopp li ngay am ci boo saxoo woon mbooleem jaamu yàlla yi guddi ak bëccëg sa giirug dund. mu ne segam benn julli rekk bu yàlla di julli ci yow moo gën fopp mbooleem jaamu yi nga saxoo leen sa giirug dund xalaatal kon nu war a demee moom subhaanahu wa taala bu jullee ci yow fukki yoon ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon. mbokk yi maa ngi leen di fàttali ne tukki bi sori na yoon wi raglu na départ bi jege na kenn mënta ñàkk a dem te ku dem dootoo delsi nanu fàgg kon yóbbal bu doy ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dunu xiif dunu mar dunu tilim dunu rafle leeral sunu yoon yor sunu kaaraange duyal nu sunuy bagaan ba ñuy baawaan